bëri pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam bismillahi irrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki seetaan aaxiru zaman dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci aaxiru zaman di émission bi dikk ci aaxiru zaman di waxtaane mbirum aaxiru zaman di leen jéggalu ci semaine yi weesu àndunoog yéen ci jataay bi waaye ne ci lu mel nii rek léeg-léeg mooy waral du ñu ànd ak yéen ci lu mel nii di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura waaye balaa ñoo dikk tey ci li ñu war a waxtaanee ñu masawu àdduna bépp ci xew-xew bale nga xam ne moo xewoon fële ca Nouvelle-Zélande di ay jullit yu jóg bisu àjjuma dem di jooxe seen farata ci juma am bandi benn terroriste bu leen fa fekk dal ci seen kaw ray ca ba ray lu jege juróom fukki nit wala mu ëpp ko muy jëf ju bon di jëf ju ñaaw joo xam ne tey bu doon ne kuy woote woo ab jullit moo ko def coow li gën naa bari comme ni mu baree bi nga xamee ne kudul ab jullit moo ko def ay jullit bu yàggul dara kenn fàttewul France fukki nit ak nangam yuñ fa rey àdduna mel ne day bëgg a tukki ka jiite woon réew ma jamono yooyu woote marche je suis Charlie gi lëmbe àdduna bépp réseaux sociaux yi foo ci dugg je suis Charlie ju dul jeex te ñan lañu rey foofu noonu ñu dul ay jullit ña ko rey ñuy woote woone ay jullit lañu gannaaw bu ñu tooñee seenub yenant ndeem sax ña ko def ay jullit lañ noonu lañ ko mën a waxee ndax noonu la ñu woote woone ay jullit lañ waaye lu ci mënti am bind nañu ñoom journal boobu di Charlie Hebdo caricature yenent bi sallallahu alayhi wa sallam am nit ñu fa dem am ñuñ fa rey àdduna bépp di ko naqarlu te ñooñu dañoo tooñoon journal ba mais ñii lan lañu def dara waxuñu kenn lenn defuñu kenn dara bàyyi seen liggéey bàyyi seeni kër ànd ak seeni njaboot taal seen oto gaare dugg ci jumaa toog di xaar julli yor seen téere di jàng alquran ab bandi wàccee fële ci otoom yor armam ñëw tiire leen rey lu ko neex génnaat dem jëlaat armam ñëw duggaat jekkali naqarlu yi ci àdduna bi am na waaye daan na gën a yëngatu naqarlu daan na gën a am bu ñu reyaan ñu dul jullit jullit ñi daal fii mu toll ñooy kumba amul ndey ñu dul jullit ñooy kumba am ndey loolu mooy li ci nekk waaye lan mooy indi loolu gannaaw boo xamee ne danañ wax noonu rek naan waaw naqarlu gi waaye léegi am na beneen jàngat bu gën a xóot bu ci nekk mooy ñan ñoo jugoon porté combat wu je suis Charlie ga ba mu lëmbee woon àdduna bi mooy France gañ rayee woon ñañu rey seen njiit a jug invité ñëpp ñu dem wuy ji ko ñu marché naqarlu waaye léegi kan mooy njiitu jullit ñi ci àdduna bi Arabie Saoudite la waroon doon te ñu nga ne la nekk ca la ñu nekk ndax sax wax nañ ci ndax naqarlu nañ ko Erdogan ba léegi yu mel nii bu amee dañuy tuddaat turam ñaanal ko yàlla dëgëral ko moom nga ciy dégg moo ciy wax naqarlu def déclaration def na ko ci bii def na ko ci weesu woon ca Palestine def na ko ca mbokk Rohingya bañ leen di rey def na ko waaye ana waa Arabie Saoudite ana Mohammed ibn Salman ana Salman baayam pourtant yu mel nii ñoo ci gënoon a jekk pour jël combat bi jëlal ko seen bopp jël seen agenda mboolem seeni xarit ci àdduna bi ñu invité leen ne leen naqarlu leen ko wala ñëw leen ñu naqarlu ko ñu mettitlu ko su boobaa dana am riir mu rëy moo xam ne nii lan moo tax mu am riir ma ba ëllëg keneen du ko defati mooy réew mi nga xam ne kat jullit ñi bu ñuy joxe ji seen benn bonk ci lislaam fa la ñu jëm muy Màkka seen njiit ya jóg nañu ne bëggatuñu ñuy rey ay jullit ci lu mel nii waaye yàlla laa saf jullit ñaa ngi nii ñàkk ndey ñàkk baay ña leen waroon a jooyal yéefar ya sax la ñuy gën di jooyal bu ñu reyab yéefar jullit ñee koy gën a naqarlu bu ma jugee ña ci kaw ba ci ñi ci suuf tey jamonoy Charlie ga koo gis page Facebook am changé na profil ba je suis Charlie nangam di naqarlu waaye ñee ñu rey ca Nouvelle-Zélande am na jullit ñu bari ñu jug di ko naqarlu waaye riir mi
jullit ñu bari ñañ ko doon naqarloo ci réseaux sociaux yi naqarloo wuñu ko. loolu nag ñu bari dañoo comprendre dañ leen di manipuler yeewunu yëgunu li xew te ñi leen waroon a dimbale nekk seen autorité ya ca kaw ñoo gën a nelaw ñëpp. looloo waral bu ñu rayee jullit coow li du bari bu ñu rayee ku dul jullit coow li bari rawatina nag bu ñu rayee ku dul jullit ñu ne terroriste yi ñoo ko def bu ñu rayee jullit léegi ki ko def moom duñ ko tuddee terroriste lu mu doon kon kanay terroriste kan moo gën a doon terroriste yi bandi bii fekk ay jullit ci biir jumaa yor armam di tiire di rey ku ko gën a doon terroriste mais dañuy dawandiku terme boobu anti l'islam islamophobie teg terme yooyu la ñuy jël bàyyi terroriste terroriste amul xeet amul diine amul mbubu bandi la yuy def seen banditisme nañ bàyyi fu ñu ne terroriste rek ñu kole koog l'islam li xew ca Nouvelle-Zélande ban jullite ko def ki ko def lu mu tudd bu dul terroriste ponkali terroriste la mais médias yi manipulation yi yu baree ci lemasu yàlla na yàlla jeexal yu mel noonu ci jullit ñi lu metti la ci xol ndax kenn nekkatul en sécurité ci jullit ñi jullit bu deful dara lu dul dem ci jumaam di julli benn bandi jóge fële ne dafa contre l'islam ñëw rey leen tey képp kuy jullit ndax amati nga kóolute dem nekk ci benn jumaa ne yaa ngi julli yàlla yàlla wallunu di masawu tamit suñ mbokk ya ca Mali ñoom it gis nga banditisme gi rek ni mu tasaaro ñoom it téeméeri nit ak ñeent fukk wala lu ko mat wala lu ko ëpp ñu ray leen ci rayin wu doy waar googu moom tamit yu mel noonu yëpp yàlla na ko yàlla raxas loolu lañ doon ubbee balaa ñoo dëkk ci sunu thème bi tey mbokk yi selfie li ci lañuy wax selfie yi nga xam ni léegi jël nañ ko maanaam mën a selfie comme nii léegi yee xew koo ci gis mu nga bucciituñ pour kenn kum dendal am lenn lu mu nekk selfie beneen tur wi Omar nuñ koy waxatee sax sinap sinap ñenn ñu ne sinap ndeysaan waaye nag dafa dem ba yegg foo xam ne mat naa waxtaane affaire yi ëpp na de dafa am benn image moo marqué woon moo tax tey dama ko indi ci aaxiru zaman bi ku ma ci gis muy selfie bay selfie ak néew yu faatu ñoom ñaar ñu taxaw nii di selfie Omar danañu ko wan ci kanam mais teel ñu image boobu tuuti dama bëgg a njëkkee ci vidéo bi maanaam pour wane fan lay yóbbee nit ñi léegi dem na ba talatuñu sax yàlla mi leen santoon pour ñu jaamu ko jaamu gu sell gi nga ko waroon a jaamu léegi day des ngir téléphone yi maanaam téléphone yi day dem ba doon xërëm waxoon naa ko ci jamono bi ñuy waxtaan ci mbirum WhatsApp yi ma ne bu ñu teewul ci téléphone yi day dem ba doon xërëm bu ñuy jaamu xam nga yàlla bu naan fa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa képp ku weddi taaxuut boroom xam-xam yu bari dañ ne mooy lépp lu lay fàbbi maanaam yóbbu sa xel mi ba sa xel fàtte yàlla ñu ne mooy taaxuut maanaam loo xam ne diggante bi nga ci nekkee dem nga ba talatoo yàlla fàtte nga yàlla ñu ne loolu mooy xërëm bi nga xam ne suñ borom ne ku ko weddi gëm yàlla jàpp nga ci buum gu dëgër téléphone yi nag mooy dem ba doon sunu xërëm boobu pour door waxtaan wi nañu seetaan benn vidéo guddul ay 8 secondes yooyu lay toll Omar wan ñu ko lii julli la goo xam ne mel na ne ci biir réew mi Sénégal la amee woon wala ci biir Afrique gii la waaye njortu naa Sénégal la gën a niru julli korité la wala tabaski imaam baa nga ne di kàbbar yi pour ñu war a tàmbali julli gi gis ngeen mbokk mi ndeysaan ci téléphone am ma ngay selfie allahu akbar muy selfie di jël boppam di jël nit ñi boole kooki kàbbarama maanaam balaa ngaa kàbbar da nga taal sa téléphone wane ne yaa ngi kàbbar imam baa ngi kàbbar nga jël nit ñi soog di jëlaat sa téléphone dugal sa poche pour war a concentré wu ci julli gi ndax julli gi jamono yi ngay julli sa xel mi ci yàlla lay nekk wala sa xel mi ci téléphone bi lay nekk tey nit ñi foofu la leen selfie yóbbu mooy xàmmewuñ ci bu wow beeg bu tooy bi xàmmewuñ ci guy geeg daqaar gi xàmmewuñu farata ak sunna xàmmewuñu luñ ci sopp ak luñ ci sib buñ ne cere ji saf na laalo daal ñu génnee seen téléphone selfie yàlla julli ak julleeg ni mu fooree allahu akbar am audience ak rabbul izzati wal jabarut borom asamaan ak suuf nga am audience ak moom bi ngay tàmbali lan nga wax allahu akbar
mais kii di selfie nii ndax xam na baat bi ñuy wax nii lu muy tekki xam nga ñu baree ngi julli naan allahu akbar te xamuñu baat bi lan lay tekki baatu allahu akbar laa ilaha illallah da nga nekkoon ci lu bari nekkoon ci yu bari toog ba mu yàgg rek nga bàyyi yooyu am buur bu tudd yàlla liqaamkat ba noddukat ba ne hayya ala salaa bàyyi leen li ngeen nekk te ñëw ci julli am audience ak yàlla ñëpp fëx bàyyi lañ nekkoon dem jàpp ñëw taxaw lan la ñu ubbee julli gi dañu ne allahu akbar allahu buur yàlla akbar moo gën a màgg liñ nekkoon lépp moo tax ñu bàyyi ko fu ut si yàlla tailleur ba nekkoon ca machine am màggul ka nekkoon ca bureau di liggéey màggul caméra ba ka ko yoroon màggul lu waay nekkoon ñu ne la màggul waaye lii nga nekk a màgg allahu akbar yàlla dong nga màgg lu dul yàlla màggul waa ku baat boobu ku ko wax di ko comprendre da nga julli ñu kàbbar ngay selfie téléphone yi ci biir jàkka yi téléphone yi ci biir jumaa yi téléphone yi ci partout ci bërëb yoo xam ne yu sell la te moo ne booy dugg tribunal tëj ko fay ko de ñemewoo mu sone tribunal mais pare nga pour mu sone ci biir jàkka ji nga wuyu ci biir jàkka ji maa ngi ci biir jàkka ji danaa la rappeler bu ma génnee jàkka ji te ñemewoo koo def tribunal de ragal juge ñeme yàlla ñemewoo sa téléphone sone ci jàkka ji nga wuyu ndax boo ko defee ñu nangu ko mais ñeme nga ko ci jàkka ji imam baa ngay xutba au lieu que nga toog déglu xutba bi mais yaa ngay live ñenn ñi live fa leen sonal live ndeysaan moom it xew na di cere ji saf na laalo sax nga nanga koy live xaaral ma jël ko Facebook ne woon naa waxoon naa ko ci jamono ma ne ñu bari connexion leen déconnecté ci yàlla ñu bari connexion moo leen déconnecté ci yàlla live yi bu dakkul da nga gis kuy live di live ba live sukkuraatam di sukkuraat naan jël leen ma ak def live sa sukkuraat fa lañ jëm image bi Omar wan ñu ko moo koy dëggal xool leen kii day selfie ak néew ñii moom defe naa dëkkuñu Sénégal wan ñu ko ci image bi néew buñ tëral di ko jullee imam baa nga ne lay taxaw nit ñaa ngi seede ñoom ñu ñëw di selfie ak néew bi xam nga fii lay yemba di maanaam téléphone yi boo ko yor da nga war a yemb te ñu bari ndeysaan dañ leen a waajaloo dañoo tëb rek téléphone yomb rek ñu jënd jox leen wala ñu jëndal ko seen bopp am nañ connexion mën nañu dugg Facebook xam nañ nu ñuy ubbee compte foofu lañ teye mais ñoroguñu maanaam ñoroguñu xàmmewuñu lan mooy li war ak li warul am na loo xam ne ku ñor du ko def ndax du yëfu nit téléphone benn jumtukaay la mi ngi mel ne paaka boo dem jënd marché pour soxla ko marché ba pour soxla ko war a dagg jën wala nga war ca dagg ñam bi wala ndawal wala yooyu soo paree paaka bi noo koy def da nga koy jël teg na le téléphone bi benn jumtukaay la booy soxla pour benn temps utiliser ko soo paree teg na le waaye am na koo xam ne fi mu toll nii loxo bi téléphone bi daf ci collé 1 minute 2 ma nga nii bucciituñ ñenn ñi boo leen gisee ndeysaan ñu buccituñ xam naa image bu xoromu la xaw ma Omar fu ma koy wëralee am na ci ko am daf ko monté wane ku buccituñ yi maanaam dañoo groupé wu kenn ku nekk jël sa tuñ yi def ko noonu buubu golo yi ñu baal ñu di mel noonu lañ def seen tuñ yi mu jël tamit groupe bu buubu golo moom it mu jël leen ñaari photo yi mu collé ko mais boo xoolee da ngay yéemu lan la lay delloo mooy li suñ borom di wax ni ulaika kal an'am bal hum adal am na ñoo xam ne seen xel yi jëriñu leen dara seen bët yi jëriñu leen dara seen nopp yi jëriñu leen dara yàlla mu ne ñooñu comme ay bàyyi ma mu ne bàyyi ma yi sax moo leen gën a sànku wala ñoo gën a sànku sax bàyyi ma yi ñoo gën a sànku bàyyi ma yi mooy dem ba di def loo xam ne bàyyi ma yi ñoo ko doon def waaye mbokk yi sunu borom nee na qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashiun ca dëgg-dëgg texe ñeel na ñi nga xam ne dañuy ragal yàlla ci seen julli mooy ñi nga xam ne bu julli taxawee ñu xam ne lu sérieux la
téléphone bi booy julli sax bur ko def muy vivre day tax doo concentré wu. def ko silencieux wala nga fay ko. julli yàggul lu mu bari 5 minutes nga def li ngay def noppi ca lu mu lay yàqal nga teewlu yàlla sunu borom subhanahu wa taala na ko borom Laxdari yu di waxee li salaati nuurun azimun julli leer gu màgg la am mu ne leer googu dafaa tàkk di fenk di fekk xolu jullit ñi mu ne waaye wala yanaaluhu illa alxaashiun mu ne leer googu ku ragalul yàlla du tàkk ci sa xol fa ida atayta ila salaat soo jógee dem na yaa ngi julli gi nga la waay yaa ngi julli ji nga la waay fa farix qalbaka min addunia wa ma fiha àdduna ak li ci biiram génnee ko ci sa xol bi wastaxil bi muraqabati mawlaak allati tusalli li wajhihi allazi tusalli li wajhihi na nga nekk di fuglu màggug yàlla gi nga xam ne yàllaa tax ngay julli woo ngir ma sàmba julli woo ngir ma demba mu ne nga dalal sa rukon ya sujjóot ya dal ngay sentir yàlla jamono yi ngay julli ci allahu akbar ya ngay wax subhanallahi ya ngay wax mu ne fa xaafid ala salaatika wattul sa julli bàyyil xel julli ngay def julli dafa màgg ndax lan fa innaha a'damul ibadaati jaamu yàlla yëpp buñ dajaloo jullee ci gën a màgg wala tatruki shaytaana yalabu bi qalbik bul bàyyi shaytaane muy focc sa xol boo ko defee dalay soxlaal ba wëlis sa julli gi ba sa xel dootul demate ci yàlla bul bàyyi shaytaane muy marmaral sa xol bi wa yaxrimaka min lazati anwaari salaat mu lay xañ bànneexu leeru julli ndax fa innaha tanha an ilfaxshaai wal munkar waaye bi sababi alxushuui fiiha fastain billah innahu xayru mustaan julli dafa am lu bari lu muy def ci nit su julli gi sellee day tax nga dem ba séexloo defati lu bon da ngay dem ba séexloo njaaloo séexloo naan sàngara séexloo fen séexloo rambaaj séexloo lekk lu lewul lépp lu bon julli dafa la koy tere waaye lu tax mu la koy tere mooy bu julli jotee nga ànd ak respect mais nekkul di julli di selfie mayewu ko boobu ay forme ngay def da nga julli 100 ans du la jëriñ tus te ku teeyul ci sa téléphone yii nii loolu lay dindi ci yow ba ci groupe WhatsApp yu bari yi nit ñi di bokk man wax naa ko ca ndoor ba mu dooree bees laa ne du ma wax ci groupe WhatsApp ndax xamoon naa fi mu jëm fii la jëm mooy day dem ba doo talati dara ba julli gu benn rakk bu sell am na nit nu mu mel léegi ci WhatsApp tax na benn rakk bu sell mënatu koo julli benn laa wax benn ndax bu fekkee ne yow yaa ngi bokk ñeen fukki groupe bu nekk yaa ngi ca nekk waaw lii laa débat bi nangam léegi ñu ne allahu akbar nga dem jàpp dem ci booy kàbbar sa xel a ngi ci groupe ba lan ngeen ca mujj wax ak su ma paree lan laa cay wax fooy xalaatee yàlla du mën a ne soo gisee ci biir tasawuf ñuy digle di bëgg wéetaay xalwa sa digganteeg sa borom dafa am luñ bëgg nga déconnecté wu ko ci àdduna ngir mën a connecté wu ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala te loolu mënoo ko amee ci foo toll yor sa téléphone yow mën nga ne foo toll yaa ngi connecté mën nga dëkkee connecté nit ñi ba noppi connecté woog yàlla mais du sotti da ngay am diggante boo xam da ngay déconnecté wu ak nit ñi ngir connecté wu ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak tafakkur dañ ko digle toog di xalaat sa digganteeg sa borom te loolu mayewu ko yaa ngi jógee ko léegi Instagram dem jàll Facebook jóge fa kastaloo WhatsApp pare Twitter buñ nax suñu bopp am na yoo xam boo ko toppee da ngay dem ba mu yàgg da ngay yëg ne da nga vide maanaam jullit bu amatul benn ngëm-ngëm bu nekk ci xolam bu muy santi da ngay vide te li tax ngay vide mooy yu mel nii moo lay fàbbi ku lay jullit buñ kàbbar nga war a bàyyi xel yàlla mais di photo wu mais kooku est-ce que mi ngi yëg moom yàlla est-ce que xam na li tax yàlla bind ko est-ce que xam na li muy def
nit ku faatu ñu tëral ko nii di ko waajal ana tiitaange gi nga waroon a tiit xalaat ne bis dana jot yow it ñu tëral la fañ ko tëral nga war a tiit ci loolu mais taloo ko mais ngay wut ay souvenir ak néew mais kuy ut bës ba yegg si ci néew xanaa nga war a taxaw lu mu lay may photo ak néew te loolu yëpp ci xayadi gi nga xam ne moo nu gane si la ñu baal wax naa ko jamono yi suñ jigéen ba faatoo Zeynab Fall da ngay gis koo xam ne yaa ngi ko gis comportement am nga ne ah kii de jullit bu sell bu yiw ak na mel la waaye ma nga taxaw yor photom tiim nit ña di photo di filmer mais nitee googu mooy lan nan la ñuy suulee ku faatu nga yor sa téléphone naan yaa ngi jël ay souvenir di photo nit ñi ci biir armeel yeeg di def yu kenn xamul place su armeel mooy place pour photo ay nit looloo tax ñu gunge ku faatu photo nit ña fa nekk lu mu koy jëriñ looloo taxoon ñu ne la gunge ko laa ilaha illa allah moo tax borom Laxdari waxaat na ko wal muminu ida qaama li salaati arada bi qalbihi an kulli ma siwa allah ku gëm yàlla bu taxawee ngir julli lépp lu dul yàlla daf koy dégaase ci xol bi ku gëm yàlla waaye ku ko gëmul gëmu ko wala gëm yàlla te xamoo niñ koy gëmee mooy tax nit ki du bàyyi xel yooyu noonu yépp ñu bàyyi ci xel bi ñuy jeexale mooy comme liñ mujjee wax noonu rek ci nit ku faatu ñu war a bàyyi xel mais nekk fa bu dakkul hôtesse yi tàmbali na xam nga léegi ci dëj yi hôtesse yi tàmbali na ci dëj yi mbumbaay gi rumbaay gi xaxalooy waxtaan joxante njukkali sax léegi mi ngi tàmbali ci dëj yi ok léegi nag filmer mooy dugg si jël ay souvenir mooy dugg si et cetera imam Muslim boo demee ci saxiixam ba xadis 960 Jaabir ibn Abdullah dane dañu toog ak yenent bi rek am benn néew bu ñuy rombale ku faatu tàdd yenent bi jóg taxaw sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ñu jóg taxaw ñu ne ko ya rasulallah innahu yahudiyatun ab yahud la de benn juif la bu jigéen bu faatu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen inna al mawta fazaun fa ida raaytumul janazata fa quumu yenent bi ne leen dee dafa raglu su ngeen gisee ku faatu jug leen taxaw ngir am yëg-yëgu ne nit a faatu xoolu ci mu nekk yahud wala mu nekk nasaraan kuy jullit ak ku dul jullit waaye nit a faatu te dee dafa raglu su ngeen ko gisee daf leen geste buy wane ne yëg ngeen ne am na ku faatu moo tax nee na mu jug taxaw sallallahu alayhi wa sallam Qurtubi boo demee ci Awnul Ma'bud ca Sharh Sunan bu Abi Daawud bi mu ne xadis bi wax na ne Qurtubi nee na li Yonent bi jublu si yooyu mooy ci loolu dafa wane ne dee dafay wane ne dee lu màgg la nit ki warul toog rek nit ku faatu romb ko rek mu sàggan noonu fenatal te amul benn yëg-yëg bu bàyyeekoo ci moom déedéet nit dafa war a yëg ku faatu ndax yëg ne nit ki faatu na mooy ngay selfie di def selfie ak nit ki fi may jeexalee gannaaw càggante gi ci bërëb yëpp fépp léegi dem na ba koo xam nit ñi da ngay toog di wax ak ni sax mel na li ngay wax ñoru ko ndax téléphone fu ñu toll dafa am ko xam da nga war a teg sa téléphone fële dañuy waxtaan nañuy waxtaan mais boo demee ci daayira yi ci conférence yi ci jumaa yi ci partout ku gis mi ngi sëgg xam ne bu ñu léegi farata ak dul farata waaye bu demee ba yóbbu ñu léegi nag foo toll jël ay souvenir photo wu publier photo wu attention tey ko xamoon bët di nga ko ragal xam naa loolu aaxiru zaman spécial la lay doon bët ak danger yi ci nekk bët ak danger yi ci nekk dama koy beral waxtaan du fi xaj danaa leen ko dig waxtaan wi ñëwaat danañ ko ci def bët ak danger yi nga xam ne moo ci nekk ku ko xam da nga moytandiku foo toll di photo woo ko defi vidéo di partager ku bàyyiwul foo toll di photo di partager léegi ñu partager la ci biir bàmmeel yi man maa la ko wax ku ci bàyyiwul foo toll di photo di partager léegi ñu partager la ci biir bàmmeel yi man maa la ko wax te ba aaxiru zaman bii ñëw ba ma leeral loolu bu ñu fi yàlla bàyyeeg jàmm ngeen xam ne ndekete affaire yi woyofal nañ ko mais woyoful ku ko xam da nga ko ragal ku xam bët da nga moytandiku foo toll exposé sa bopp ci kanam àdduna bi ñëpp di la seetaan ñun ñi nattu la lii ñu nekk nii xam nañ liñ ciy dund lu ne
ngay dund xam nañ ko, dañoo exposé wu yàlla rek a ñuy musal, mais du dañoo koo ñeme, dañ ko ragal ndax dañu xam gravité bi nga xam ne moo ci nekk. mais léegi ku jug rek photo wu publier sa doom sa jabar mariage ba ñuy añ reer boo yeewoo ca kawlal ba ngay tëdd lu nekk photo wu publier ndax xam nañ gravité lii. baax na yàlla ñu yàlla defal sutura incha allahu taala dinañ ci dikk ci émission bii ñëw di leen jéggalu waaye daal ñu bàyyi xel ne téléphone yi bu mu doon suñu xërëm ku ci teeyul dem na ba léegi kenn talatu la yor kaamilu alxuraan di jàng. ndax lan kii karaan yor kurusam di wér du sax talatu ko wala da nga yor kurus ci loxo ndeyjoor téléphone ci loxo càmmooñ man ngay wax ak yàlla ba noppi concentré wu ci Facebook mu sell nañu seetaat suñu bopp waay lii nañu toog ba mu yàgg ñu fay ko wala ñu sànni ko ca néeg ba toog ci saal bi wala ñu sànni ko ca néeg ba nekk ci biti ngir rek mën a tàqali ko moom dorog la de ku ko ci tàmm doo talatee def dara lu sell ñu bàyyi ci xel yàlla na yàlla defal sutura defal leen ko li lañ leen indiloon tey ci seen émission axiru zaman ba bii di ñëw danañ ko wëyal ci wane bët ak danger yi ci nekk indi texte yi nga xam ne moo ci rot yëpp dana tax ñu gën a moytandiku incha allahu taala seen mbokk Makhtar Sarr la woon di leen sant di leen gërëm ci seetaan bi wasalaam. ri pexeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laaj teem yaam